fu ñuy jëleeti ku jël donga daara jëf muy noobul Serigne Saliou di ni ki aada di leen lu baax tereel safaan ba addi Serigne Saliou. bismillahi rahmaani rahim sadri lisaani nawri janaani safi amaan wa zid barahi alhamdulillahi ala kulli haalin wa astaghfirullahi min kulli zanbin mbokki internet Banlieue Actu la scène des surprises et des grands événements ñi ngi amaat mbégte bu baax di sant yàlla ci suñu émission bu mag bii di yóbbalu ndaw ñi saa su nekk rek ñu ngi gëstu ci ndaw ñi nga xamante ni macha allah borom xam-xam lañ waaye borom talent lañ waaye it borom yitte lañ ndax àdduna moom jaamu yàlla rek ak liggéey moo fa nekk fal ilmu laa yaxtaa liman yaxshaa tawan sëriñ bi nee na xam-xam kenn du ko yenkiwal ko xamante ni ku taayal la wala ku ragal xiif wala sax ku ñëmoot ab coono waaye bu ñu waxee ndaw dëgg ndaw suñu xel dina dem si jàmbaar yi Serigne Touba ñi nga xam ne moom la Serigne bi waxoon ni li xaadatil wujuhi wal mataalib bi tey wal gis bi wa inni saaliha Serigne Saliou Mbacké jàmbaar jooju nga xam ni moo fi mujj ci doomu Cheikhul Khadim waaye moo njëkk ci doomu Cheikhul Khadim yi ndax boo jàngee taarix xam di nga xam ni liggéey bu rëy bi muy liggéeyal Serigne Touba bokk ci ñi nga xam ne keroog bi Serigne bi wootee Magalu Touba 1921 moom Serigne Saliou moo njëkk a jël alxaram def ci waaye moo njëkk at yi yëkkati addiyee ci doomi Serigne Touba jox ko Serigne Touba mun ko Saliou ana loo jublu ci lii mun ko jox la ko rek addiyee moo taxit lépp yomb ko waaye ab yitteem ak bëgg-bëggam ak pas-pasam mooy la Serigne bi defoon ca mag ña mu def ko ci ndaw ñi te loolu yaakaar naa ni dama koy bàyyee ak yéen sax yéenay xalaat ba xam la mu ci bëggoon suñu borom defal na ko ci muy ndam lu rëy ndax Serigne bi saa su nekk dafa bàyyi woon xel ndaw ñi yaa ajib yàlla tastaqilo an huda bil hulumi astaqilo fa astaqilo bi lif watila wattani bo ma jàll sa xaawa loolu moom Serigne Touba ko bind waaye Serigne Touba ko réussir Serigne Saliou moo ko réussir ci ndaw ñi ma fekkoo ki nga xamante ni moom la ñuy wax Serigne Khadim Xelkom di jàmbaar joo xamante ni Serigne Saliou ko tarbiya tasfiye ko tarxee ko ba mel ni mu bëgg mu def ko ab jant mu nekk fii nag ci Géejawaay doon jeneer boo xamante ni la Serigne Saliou defoon ci moom loolu rek mooy yitteem mu def ko ci ndaw ñi waaye kenn du fàtte jàmbaar ji nga xamante ni mooy Serigne Mbaye Saliou ñëpp xam ko macha allahu taala mu doon ko ràññeeku waaye yitte yëpp mooy am ngërëmal Serigne Saliou yàlla na ko suñu borom yombal du ma def dudul bàyyi Serigne Khadim Xelkom mu daal di nuyu mbokki internet yi nga xamante ni saa su nekk ñoo ñu bàyyi xel ci seen chaîne bu mag bi la Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli jërëjëf Serigne Saliou sëñ Pape ñoo ngi siyaare bu baax a baax ñi nga xam ne mooy waa Banlieue Actu di leen ñaanal jàmm ak sutura ci barkeb Serigne Touba ci Xelkom ji ñuy waaj li nga may laaj nag am na solo lool waaye ñi ngi siyaare bu baax sëñ Mountakhal Basir di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb Serigne Saliou noonu itam la ñuy siyaare bu baax suñu bunt ci yoon yi muy Serigne Alhaji Mbacké moom sëñ Moustapha Absa di doom ci soxna mooy moom Serigne Saliou yàlla wéral ko te yàggal ko fi ci barkeb Serigne Saliou ñi ngi nuyu ñëpp rek di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawféex ci barkeb Serigne Saliou jërëjëf Serigne Khadim Xelkom di ko ziar bu baax a baax te di ko ndokkal ci nuyoo bu am solo boobu du ma def lu dul bàyyi sëñ Bay waaye xam naa sëñ Bay moom bala maa jot kàddoom dama koy bàyyi rek ndax saxaar bu jubee gaar dafay korne wajatu kulli lil wadodi samadi saaximati lil mustafa muhammadi alhamdu wa sukuru ma lillahi على نبي ولد عبد الله لله بذكري حكيم أن خليب مع نبي ولد عبد المطلب بدد لي صلى عدو خاسمين ربي بجاي مصطفى ياسمين لجاد ربي بالنوال قد ناف بالمنتخى المختار من عبد مناف دعائي سجاب بي مخفي ربي أبي المختار من خسي أسأله نيل المنى بالاختلاف ولا قرور بالنبي النكلاب لجد بخير وقفني مدر ربي بجاي مسبان مرا unsul wa malikin ya binni malikin addi Serigne Saliou ndeysaan jërëjëf Serigne Mbaye Saliou mu mel ni am na mbir yi am na solo waaye rek amaan nañ ci mbégte ak mbetteel bu am solo ndax fii mu génn ci xasida yi am na solo lool dafay mel ni saa su nekk rek Serigne moom musta fàtte boromam ci di ko sant Serigne Mbaye xam naa ni lii nag moom doy na waar man yaakaar naa nañ ci wàllu animation rek nga gën a waaye Serigne Saliou moom day defar saa su nekk ab defaram dafay mat waaw ñi ngi am mbégte bu baax a baax di ziare sëñ Khadim Ndiaye sama nawle bi nga xamante ni Serigne Saliou moo nu bokk yar mu doon sama xarit waaye noonu rek lay mën a mel ndax dafa am lu muy dëkkal sama nopp dafa ni ma ñëppay sama xarit nag waaye dong bu Serigne Saliou yar awma ci sago yamut ak ci man dara maa ngi ñaan Ndiaye suñu borom defal la jàmm doolu laa taxaw li am solo mooy ñun Serigne bi
daf ñoo defloo lépp lu baax lu nekk sëriñ bi daf ñu cee yar ndax biñ nekkee Xelkom dañ doon jàng waaye dañ doon boole ak liggéey te da daan wax lu waay di dugg na dugg ci lu rëy ndax lu waay dugg maa la ciy fekk si loolu rek moo nu daal moo tax boo nu gisee ci image bi da nga yaakaar ne ay animateur lañ waaye ci njàngum xasaayit ci lañ judd moom lañ yaru fekk sunu waajur di ko def sunuy mag yëpp doon ay woykat ay Pape Gueye mi daa dégg ñëpp doon sunuy mag ñu bokk benn ndey kon loolu lañ yaru loolu lañ xam ñi ngi lay ziar baax a baax a baax bëgg a dugg ci Xelkom gi bëgg a dugg ci Serigne Saliou bëgg a déglu Serigne Khadim Ndiaye ndax man bëggumaa déglu sama bopp Serigne Khadim laa bëgg a déglu maa ngi ñaan suñu borom defal la jàmm amiin ak sëñ Bay Saliou mu mel ni sëñ Khadim sëñ Bay moom macha allah tooyal na xol yi tey seral na ko lool macha allah di sant bu baax a baax a baax tey ziar Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou di ñaanal Serigne Murtada jàmbaar l'islam jooju suñu borom defal ko jàmm ak mbooleem fondation yi nga xam ne ñu ngi aju ci kër Serigne Cheikh Saliou di ñaanal bu baax a baax Cheikh Abdoulaye Camara moom Serigne Saliou yàlla na suñu borom defal ko jàmm macha allah mu mel ni ñu ngi jib bis bu mag di le 25 novembre doom ak ajjuma jiinu jëm macha allah muy ajjuma suba gi bu delsee di woote bu rëy bi nga xamante ni moom la Serigne Cheikh Saliou wooteel waajuram bu baax wi waaye nag mu mel ni woote moom bu woote ren bi woote bu exceptionnel la woote tawfiix la ndax ndongo yi bu leen sëriñ bi boole ak sëriñ Touba boole ak sëriñ Saliou kenn ku nekk am nu mu jàppee moromam ñu jël ko def ko bàyyi def ko waajur mu féete leen fa sëriñ Touba daan féete mag ñi sëriñ Saliou def ci ñoom la sëriñ Touba defoon ca mag ña kóllëre googu di dox ba tey sëriñ Cheikh Saliou sàmmat ko jël liggéey bu toll nii yooyu yëpp boo ko dajee tey sëriñ Cheikh jëlaat cër bu rëy bi dugal ko ci biir ndongo yi mu doon lu sedd suñu xol xam naa dama lay bàyyi nga ubbee foofu rek ñu daal di ñëw nag waxtaanee lan mooy Xelkom kan moo ko woote ak kan muy sëriñ Saliou. jërëjëf sëñ Pape Thioune waxtaan bi am na solo ñoo ngi siyaare bu baax suñu naataango suñu xarit suñu wëlëre di ku sori ci ñun moom donga tarbiya la macha allah ku jaar ci sëriñ bi la waaye ñu koy wéyal waxtaan rek danañ ci ñëw ca kanam incha allah sëñ Pape da ngaa laaj lu am solo muy kóllëre gi nga xam ne sëriñ Cheikh Saliou mi ngi koy feddaliwaat digganteem ak ñi sëriñ Saliou yar ñi ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te wér di siyaare bu baax sëñ Xaadim ab taawam ak ñoom sëñ Abook ñu aju ca waa kër ga yëpp yàlla na yàlla sàmm leen te bàyyi leen fi ci barkeb Cheikh Saliou sëriñ Saliou nag ku xam ay mbiram xam ko ci yare xam ko ci tarbiya nekk lu jafe loo xam ne jagleel gu ko sëriñ Touba defal la ndax mbooleem ñi nga xam ne ñoo mos a jaar ci yoon wi ñu ci baree bari ay jàmbaar lan ba kenn ku ne da ngaa réussir sa mission ku xam sëñ Fallou xam ko ci nangoo liggéey ak liggéeyal yoon wi luñ mën a dut baaraam mu nekk saalika fadlullahi yuti man yasa ndax ngëneelu suñu borom bi mu jagleel sëriñ Touba la ku xam sëñ Moussa xam ko ci Pastef boo xam ne da koo wane gu mat sëkk ci fulla ak ci jom ak ci fit sëñ Modou Moustapha fit woo xam ne da koo amoon lool ci diggam ak ñi mu bokkaloon réew mi waaye ci xalaaqa bu mu rafetoon bu mu amoon rafetal ko jëme ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Touba ku xam sëñ Abdou Lahad itam xam ko ci fulla ak jom xam ko ci ragal yàlla ak ñeme dëgg ak taxaw gum taxaw dëkk bii di Touba te sëriñ Touba junjoon ko ku xam it sëñ Abdou Khadir xam ko ci ragal yàlla ak doonub imam ku xam ko ci jeex tàkk ci liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wasallam kon ñi nga xam ne ñooy xalifa yi sëriñ Touba yi gàcce ngaalaama ñoom te kenn du ñoom ci kaw suuf waaye jàmbaar ju mel ni sëriñ Saliou nag sëñ Pape waxtaane ko xajut ci jamono sëñ Saliou mooy ki nga xam ne dañ koo préparé njëkk muy ñëw jamono yàlla daa dogal mu am ñu ko mag mu bokk ak ñoom waajuru góor ak wu jigéen ñu gàtt fan lool ñu ràññee ci sëriñ Abdoul Baaxi ak Abdoul Quddus ak soxna Tahira Mbakke waaye jiitu googu ñu ko jiitu day dañ koo xalalu yoon wax nañ ne bi sëriñ Saliou feeñee jamono ci njaareem sëriñ Touba daa woolu mag yi ne leen na ngeen sant yàlla gan gii di ñëw bu ngeen waxee ba jot ci fajuk aajo adduna ak alaxira lay doon moo tax wayu siiw ya ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wayaloon mu nekk way yoo xam ne adduna bépp teg nañ ci seen bët muy ab xaalanaa bi fadli saaliha baaxin la naa jaada bi saaliha ak ya ca topp muy apaabu mukk mi nan loo addi yoo moo kamila nag yu ca aju yëpp rek ñaan la yoo xam ne yàlla sa borom bi dogal na ko ci moom sëñ Moussa Ka feelu ko ne ko mboolem li doon yi saalihin ci sawu jant ba feneen yàlla na saalihu di seen jant bu tiim xarnu bi te loolu yi yàlla dogal na ko ci moom li nga xam ne sëriñ Saliou réussir na ko mooy yar nag nekk lu jafe muy tarbiya dafa am tarbiya boo xam ne moom lañ baaxoo xam muy jismiya waajur yi ñoo koy def ci biir kër yi te kenn ku ne sa waajur mënal na la ko wala bu la ko mënal itam mu joxe ko ñu defal la ko mooy ñu yar la solal la yëre jàngal la mboolem luñ la mën a jàngal fexe ba teg la ci aw civisme Serigne Saliou dafa dépassé woon boobu tarbiya tarbiya bi yàlla def ci moom mooy tarbiya boo xam ne dafa ànd ak taxsis muy ak jagle ñun ñi nga xam ne dañoo yaroo ci Serigne Saliou kenn ku nekk ci ñun xam na ne li ñu Serigne Saliou jariñ mbooleem waajur yi am ci kaw suuf yëpp mënaluñ ñu ko buñ jàpp woon defal ko dëgg la bi ci njëkk mooy mu fexe ba teg ñu ci nite lu jafe nite Serigne Saliou ko bëggoon ko nite la beneen bi mu fexe duñ ñu ci xam-xam ba duñ ñee kenn te duñ ko jëggaane daara yi nga xam ne Serigne bi yaroon na ko te ay donga nekk fi amu ci benn daara boo xam ne boo fa demee da nga fa gis luy génn yàlla
lépp da koo teg ci sunna ak tawhid. daara ji dañ lay jàngal alquran di la jàngal hadis di la jàngal mboolem téere xam-xam yi waaye di la jàngal xasida Sëriñ Tuubaa yi nga mokkal ko ba di ñeewoo ci kenn duñ yem ci loolu dañ lay jàngal liggéey ndax Sëriñ Saliou daana wax ne nit ki boo ko yaree rek te yeewoo ko créé nga matériel u borom barke fu mu jëm dañ koy jariñoo ba dooleem jeex day xàmmee lu ko jar di xàmmee lu ko jarut waaye nit ki boo ko jàngalee kese te liggéeyloo ko sëriñ bi nee na créé ngoo xam ne fu mu dem day yaakaar moo gën ñëpp ba day toog ci kaw di xëccoo ay darajaat su boobaa loolu dara du ko jar ana kan la Sëriñ Saliou daan yar fii ma toog di wax ak yow lépp lu baax ci yoon wi daa jaar ci loxoy Sëriñ Saliou mboolem ummahaatu murid yi ngay dégg jamono jii muy ay imam wala ñoo xam ne dañ leen a naw seen xam-xam ci loxoy Sëriñ Saliou lañ jaar Xelcom ji ñuy jëm di ko waajal nag danañ ci ñëw ca kanam tuuti muy ay tomb incha allahu Xelcom daa nekk loo xam ne mboolem ku baax xënte woon ngaa am Xelcom waaye Sëriñ Saliou la ko yàlla jagleel ba mu ko jagleelee Xelcom mu dagg ko muy fukki daara ak juróom sëñ Pape moom Xelcom fukki daara ak juróom yooyee sëriñ bi daa jëlaat cër bi delloo ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi muy fukki daara ak juróom mu jël cër bi delloo ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi luy loolu muy dafa jël daara yi nga xam ne ay tur la woon ci ba kër Sëriñ Tuubaa yi mu delloo waat leen cër boobu yi muy ay tur ca daaraam ya boo fa demee di nga fa fekk daaru Minam Sëriñ Basiru Mbàkke bàyyi Sëriñ Muntaxa la fi yàgg te wér da nga fa fekk daarul Xudoos waaye di nga fa fekk itam mooy Tayba fekk daa mel ni mooy daaray 9 daaru Xudoos moom mooy daaray numéro 8 daara ji ngay njëkk a jot boo ko jaaree ci xale yu jóge njurul boo fa demee di nga fa fekk Natbul Amin di nga fa fekk daaru Alimul Xabir di nga fa fekk Tayba di nga fa fekk daaru Tanzil waaye di nga fa fekk itam fi nga xam ne moom mooy Husnul Maab di nga fa fekk itam Touba Belal nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad magam jë wala réew ma di xaritam di nga fa fekk daaru Tanzil itam fekk fa noonu yi ci daara yi Ummul Qura ak ba mu dem rek ba mu jeex càkk waaye da ngay daarul manaan gis nga da ngay xam ne Sëriñ Saliou ku yàgg a yaatal la ndax daa waxoon ci kàddoom ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal daana wax ne kudul yàlla mi sàkk jaam ñi ënd ma mbind ëpp ma yërmande ci mbindee fi loolu yi nag war nañoo xam ne Sëriñ Saliou bi mu fi jugee ba léegi sëñ Pape jamono daa naqari Sëriñ Saliou bi mu fi jugee àdduna da koo jëw xol yi wéet balaa yi wàcc bari coronavirus ak yi aju ci ay mboolem xeetu crise songo àdduna ba fi Sëriñ Saliou di nekk di àdduna yabeewu ko woon noonu àdduna ñemeewu ko woon noonu waaye nag ndokk bam ñu jëlee def ci ñun jikko joo xam ne ba àddunay tukki duñ yuqat duñ tiit duñ ragal te duñ yàkki waaye dañuy gën a bëgg Sëriñ Tuubaa sax ci di ko liggéeyal namm ci di ko liggéeyal di ko bëgg des ci xasida yi des ak Xelcom des ak ngor des ak jom des ak fit sëñ Pape macha allah des ak ngor des ak jom muy lu am solo te loolu rek la sëriñ bi jaayante woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca Daaru Xudoos waaye lii la Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina jaayante ak Cheikhuna Ahmadul Khadim ndax keroog ca Mbàkke Kajoor ba mu ko joxee léppam daf ne ko ma ñaan la ci ñaar sëñ bi ni ko mooy yan mun ko sama jom ak sama ngor mun ko ana Ibrahima loo koy doyee mun ko Mbàkke lépp lu mu metti ma dese sama ngor waaye lu teraanga yi bari ma dese sama jom ak sama ngor mu doon lu am solo waaye xam naa bala ma laa bàyyi rek ndax tey bu ñu waxee Xelcom dafay mel ni murit yi mel ni man dañuy jàpp ni sëriñ bi Xelcom rek la sos ndax Xelcom la njëkk a sos wala am na daara yu ko jiitu wala ndax daara yooyu nag ni mu sampee Xelcom fexe ba réussir ci ndaw ñi ndax daara yooyu itam noonu la ko sëriñ bi sante woon yu mel ni daara yu Mbuur ak Ndookaan ak yu ne demee jërëjëf sëñ Pape laaj nga laaj bu am solo boo xam ne murit yi war nañ koo xamaat bu baax xam ne Sëriñ Saliou yàlla da koo jagleel muy ab yarekat waaye mu nekk ku engagé koo xam ne gisuñ ko ci histoire 1927 la fi Sëriñ Touba jógee Sëriñ Saliou am fukki at ak ñett muy 13 ans 27 Sëriñ Saliou ñetti at la ci dolliwaat muy 16 pare njàngum alquran pare xam-xam pare mbooleem xeetu xam-xam yi mu pekk ko sonn ci loolu nag Sëriñ Saliou ku yàggat sonn ci xam-xam la moo tax ndaw lu yaroo ci Sëriñ Saliou buñ la gisee amoo xam-xam war ngaa rusa wax Sëriñ Saliou woo ma yar buñ la gisee ngay doxin woo xam ne dafa romb sunna ci sa xalaatu bopp rek nga ko teg muy yii xew léegi war ngaa rusa wax ne ci Sëriñ Saliou nga yaroo sëñ Pape Sëriñ Saliou à l'âge de 16 ans nga xam ne ndaw lu fa toll yaa ngi daw di dabi àdduna wala di xool nu àdduna ketoo ci yow ca la toll futtiku takk laxasaayam ci ndiggam fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba kenn du ko ci dab te dinaa la cax lu am solo Sëriñ Saliou mooy ki lebal yoonu murid lu ko kenn fayut Sëriñ Saliou mooy jëmm joo xam ne képp ku mos a jamono teel nga am ab cër ci Sëriñ Tuubaa nga nekk magam defal na la lu la sa benn taaliba murid defalut jox na la addi lu la benn murid musut a jox te Mbàkke la sant Sëriñ Tuubaa ko jur Sëriñ Saliou 1934 boo xaymaa ku xam ne 27 yaa ngi am 13 ans 34 day mel ni say at agagul ci ñaar fukk yu teg dara ci la taxawal daaray got ma nga nekk ci wetu Mbuur 1934 jooji Sëriñ Saliou sos na ci ay daara yor ci ak njaboot yor ciy donga di leen dundal ci ñaqu boppam mbooleem li leen war mu di ko defal boppam jëlee leen seen kër ndey seen kër yi baay di leen dundal di leen jox lépp luñ aajowoo ngir di leen yar ci diine bëgg rek ñu jag Sëriñ Saliou mooy citoyen bi gën a marqué empreinte am ci Sénégal
mooy ki jariñ réew mi ci jël ay ndaw def ci ñoom xam-xam def ci ñoom fulla def ci ñoom jom def ci ñoom ngor def ci ñoom seexlu lu bon ba nga xam ne boo leen gisee ci réew mi bu réew mi amoon ñu toll noonu ci ay habitants rek réew mi jag ba raw ci àdduna bi Serigne Saliou lii moo nekkoon jëfam 1934 mu sanc daaray got da ngay lim ci sa loxo xam ne sanc na ay daara yoo xam ne ñoo ëpp Xelkom ndax ci liñ xayma rek amoon na lu mat 28 daara te Xelkom 15 daara la amoon na got am xabbaan am njurul am njàppandal am ndookaa am lagan am ñibbingal am fii ci ngaabu am daara yi daaru fii nekk ci janatul mahwa amaat yeneen daara ba ci suuf yu bare bari yu moom te yaree rek moo ko tax a jóg amul sëñ Saliou amut lum doyee boppam boo demee ci néeg bi nga xam ne ci la daan ne boo xaymaa li ciy nekk matul 100 000 francs soxlawut ci ak lekk lu neex soxlawut ci sol yére yu rafet waaye daa bëgg mboolem lu fi Serigne Touba bàyyi woon rek mu defar ko ba ëllëg bu tasee Serigne Touba kenn du ko yey daara yu njurul man fa laa jaar maa ngi fa dem 94 yàgg fa lool am fa at yu takku daara jooji bokk na ci daara yi gën a yàgg ci daara yi Serigne Saliou yi am na daara yu ko mag nag ndax got ak xabaan daara yu mag la njàppandal ak ndooka ak lagan njibindal daara yu mag la waaye Xelkom Serigne Saliou bi mu ci jotee ak bi muy toog xalifa daanaka benn la 91 90 la ci jot gorlu ko 91 sanclu ko daanaka ci 92 93 daara yi commencé am ay nit ñi commencé xam yoonu murit di xam daara yi ñu bari yaakaar Serigne Saliou Xelkom rek la am déedéet Xelkom nag day fajuk aajo gis ngeen vidéo bu yàggul dara sëñ Cheikh Saliou di wane dayoo bu Xelkom am ci yoon wi ak fajuk aajo gu fa nekk ak loo fa dogu am ko Xelkom boo fa tàbbee sëñ Cheikh na la leer na yaay fay sa bopp Serigne Saliou daana wax ne ku ma rusuta fekk Xelkom rusuma laa teg ci loxoy Serigne Touba bu ma leeroon ne murid yëpp tàbbi nañ Xelkom ma noppi ko woote te xam ne ñëpp jariñu nañ Xelkom pàkkum ngëneel la pàkkub leer la képp ku fa tabbi yaay duyal sa bopp te ku fa tabbi loo fa fas ak loo fa ñaan jarul nga di ko wax kenn di nga ko gisal sa bopp loo fa fas boo fa tabbee tawat joo fa yóbbu ak loo bëgg Serigne Touba jox la ko ak yàlla may la ko tabbil Xelkom te fas ko diir bu gàtt di nga gis lépp mu amee nu kawe sa njort Xelkom it Serigne Saliou fonkoon ko lool ba daana fa dem yóbbulu fa ay nit lu baree bari ci magi donga yi itam sëriñ bi jëloon ci ñoom teg ay xandaw ci ñoom ngir ñu yaatal liggéey sëriñ Touba bi kon di la xamal rek sëriñ Saliou ku yàgg a sos daara la ku yàgg a taxawu ndaw ñi la ku yàgg bëgg lépp jag la ku yàgg bëgg itam nit ñi di wéy ci xam-xam seexlu yii xew léegi muy ay daanu rek ak ay topp ay àll rek topp itam ñàkk a xam lu fu waaye tegu sëriñ Saliou doxutoon ci yooyu képp ku mos a yar dafay def ci yow civilisé dafay des ci yow néew ay waxtu rëy ay jëf ndax moom ci yooyu la nekkoon waxam bari wutoon de heure bu mosaane génn yëkkati kàddoom mooy dem leen ngeen jaamu ji yàlla génn leen azaka yi dee leen moytu àq dee leen sàmm dee leen sàkk sarax dee leen suturalante ci seen biir min ngeen ci waxi Serigne Saliou Saadatu Suuri moytu leen di foog ak di dégg rek ak ñaaw njort ci nit déedéet nit ki li nga xam ci moom ba mu wér loola moo gën a wér la nga dégg ci moom kon da ngay gis ne Serigne Saliou kat ku ñëwoon rek ngir jariñ jaam ñi la ku baax la woon mag la moo xam ne suñu borom teral na ko képp ku mos a jaar ci moom itam jariñu ko ci moom jëmmi Serigne Saliou jooji jërëjëf sëñ Khadim moom macha allah ubbi bi am na solo te it waxtaan wi leer na te am na fasaaxa xanaa du ma def loolu bàyyi jàmbaar Serigne Saliou ji rek moom mu daan ñu dugalaat ci mbégte mi nga xamante ni moom la ñu noosee ci Serigne Saliou. mooy la te jooy borom njurul saqul bi mooy tooy ma mujj naa wuuy ci kii ma weetal Serigne Saliou nga nekk biir suuf ñuy dox ci kaw suuf adduna moo suuf Seex Saliou dem na yow xale looy jooy borom njurul sa maam jalay jooy sët maam jalay jooy Seex Saliou dem na esa tranquillité borom njurul e Mbàkke sa dignité yàlla la moom ndakate bilaay Seex Saliou waroon na ma mën a wax ba wax la li ma bëgg a wax sëriñ bi moom sama wax du mooy Serigne Saliou sëriñ bi xeeñu ma nit borom njurul yarul xetuk jinne yit takkal ma man sama fiit ma way Serigne Saliou keroog Tuubaa la fa xew ba ñëpp génn taxaw di sant yàlla ca kaw di yem Serigne Saliou lu baax Serigne Saliou borom njurul lu yiw Serigne Saliou lu taaru Seex Saliou nde mooy Serigne Saliou ndegam dangay waye yow
ndegam dangay kuñu naw ndegam sa xel dafa ñëw wayal ma Seex Saaliw ki tax ñu tànn te di way borom njurul xam leen ni moo jara way ku way keneen ku ko moy mosoo Sëriñ Saaliw bur Yàlla digle na ko ba noppi jàngale ko ba alxuraan indi ko billaay Seex Saaliw borom njowaan ga ma gis xam leen ni waaju ko gis sa bëri dootu fi gis su tol ne Seex Saaliw ina jaalnaaka yi borom njurul xalifatan fil ardi ayaba yaa di borom billaay Seex Saaliw adde Sëriñ Saaliw. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.